Maringe. Maringe. Yeah. Aminya. Hey. Na na na. Ay, mon bon. Fora du gatti la famu nek. Ah, manki. Dibi am. Na, fora ñu zo ko do jëm. Bu ñu no jëm. Aha, ya ñi da rek da. Fa ma do so soori. Ci taw du do. Ndé ci sa ndato, ndato. Ndato wa suuy tala diata. Ning ki la camera Leonia do bébé bor. Ndato. 90 TZ. 90s. I don't know. Et quand on boude la cabre boude musique en son, il n'a rien de la brunité dans la ligne que quoi qu'il m'a dogma. Ouais, problème d'art. Non, non, problème d'art, bien ma fille. Non, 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 Pas comme moi. Bari fana ni ko entel la laje sikara fo ha war do ni nata hani ko ngal laje o te se e la ta laje ay problem ti ende ta ngapu ngoso do ro wala ko li ha ha bu mo ka oso do sa ngata ngata 1 2 3 4 le koma bam bam pip ye okay ngata yandi ha jere ko di ha 1 2 3 4 6 7 8 9 10 abi ta la di asel bari ni mba pa na bari il aime comme mon malaï na bahé ngana ko na ngata e ko ngana ba ha ha na na jani ko jani ha jani fuda hey salam alaykum buna takin wa alaykum salam ngina ngi ma do ba ngi ngi ma do ba salam alaykum wa alaykum salam Je suis là. Ni mangé corda fouri et corda ti fourindi il y a dama wala ñam ka bo da ka di lu skedo ok kezo de go bulal do le ni memuru jang men ya lo ngi la bu sul wato wati ñambo wato wati ñambo na julo bi la bu ka la ko o kusi ba bu ko bi jabe bu ko di dal bar ni nga bu ko di ya kari wori bo le jor mu ha kari wor 6 mon Avec Kersa Malejola, nous avons fait un tambida. Nous avons fait un tambida. 5 minutes. Nous avons fait un tambida.
Kan wari. Salamu alaikum.